gisuma tuy sant naa yàlla ku mag ki wax na ko muy seen philosophe boobu xam ngeen ko mooy règlement bi nan la tudd. balaa may jàll ma leeral foofu dara téyel ma ko. lii lan la mooy golob bi mooy wundeelu 24 heures fu jàkkaarloog lumière bi am bëccëg fu ko jox gannaaw nekk ci guddi. ñun bu ñuy naan jant baa ngi ni di sow 17 heures ci ngoon Australie mi ngi naan jant baa ngi ne di génn muy 7 heures ci njël. bu ñu nekkee ci minuit ñoom ñu ngi nekk midi ci bëccëg ñoom bu ñu nekkee minuit ci guddi ñun ñu nekk midi ci bëccëg lii kooku ku jàngul dana ko xam. ñun fukki waxtu ak juróom-benn la ñuy woor bu bëree ba bëri léegi jant bi mi ngi ci kaw ci mois de juin ak mois de juillet te am na dëkk bu ñuy tuddee fii Greenland ak Iceland. Ice mooy glace ci anglais Iceland suuf goo xam ne glace la géej ga dafa congelé ba yëkkatiku doon juróom-ñetti étage yëpp glace la moo tàmbale di seey suñu géej gi di fees àttanatu ko moo tax Gorée daal di toj ren. Gorée fii ci Dakar ndox mi toj ko Tëngéej ndox mi toj ko Bargny ndox mi toj ko ndax géej gi dafa jël ndox mu ko ëpp ndax loolu ñu doon tuddee iceberg di montagne glace yooyu moo commencé seey ngir carbone bi usines yi di sànni mi ngi gaafal couche ozone bi mënatut a buus mënatut a muuñu mënatut a muucu tookee jant bi mooy lakk àll bi couche ozone bi di jeex glace yooyu di seey mooy Greenland ak Iceland fan yi ñoom ñu ngi woor ñaar fukki waxtu ak benn la ñuy woor ngir jant baa ngi ba ci kaw te ñoom ñu ngi 63 degré ci kaw 60 degré ci kaw équateur mooy buum bi zéro la moo jaar ci kaw Guinée équatoriale moo tax ñu dee ko Guinée équatoriale wala Équateur ci Amérique latine ci kaw Brésil degré zéro la noo yéegee muy gën a tuuti ba pôle nord wala ba pôle sud. Japan Greenland Iceland ñu ngi ci kaw réewu bi ñu tuddee Suède capitalam di Stockholm wala Norvège capitalam di Oslo wala Finlande capitalam di Helsinki. toog ci ron kaasiya da nga wax lii ñu baasal la benn baas ngay woote maqaama dana joxe lii nee leen ko mu jàngi waay wala mu tukki tey ñii da ngay dem ba minuit yaa ngi gis jant bi kon makaani ak zamaani dafa am jamono ak bërëb ñooñu dañuy ndogg te ñu ngi gis weer bi ñu ngi gis jant bi loolu la lislaam wax ci ñoom nee nañ nañu dogg bu Makka dogee man ma ne déedéet ñoom dañuy dogg ci makaani seen bërëb ba waaye du ñu dogg ci zamaani man maa wax loolu man maa ko wax weddi yoon ñu fii daaw jéeg ba ma ne da nga dëkk fenn yàgg nit nga ndogu du mun a ndogu ki ma njëkk a tontu mooy ki jiite ulamaul muslimin mu ne loolu mun taam waaye ñu def étage bu gën a njool ci àddina bi nekk Dubaï ki nekk ci 10 étage dana njëkk a gis jant bi sow kon na ndogu waaye ki nekk ay téeméeri étage ci kaw ba léegi horizon bi mi ngi yaatu na bàyyi ba jant bi làqu mu soog a dogu te yëpp ñu ngi tegu ci kaw benn njoolaay bi ci lañ ma joxee dëgg encore ah du ma ko tudd bàyyil ma bàyyi ko ci sutura mag la moo jiite ulamaul muslimin ci àddina bi moom moo ma weddi woon mu delluwaat dëggalaat ma doy na du ma ko tudd sutura la xam naa ko lool kon dégg nañ ko man maa ko bañ a tudd ngir suturay àddina kon seetal fii dafa sedd bi am ay étage u glace fii ci ginnaaw Australie mooy Nouvelle-Zélande moom dafa tàng ba dafay génnee ndox mu tàng di ko sànni muy dem ba 20 mètres ci kaw gën a njool jumaa ji te du volcan de volcan bu ndox la ñuy tuddee dëkk ba Waimango téye leen ko Waimango bu ngeen demee ngeen dugg ci appareil ngeen seet ko man sànniwuma sama kàddu fii dafa tàng bay sànni ndox mu tàng fii sedd bay am étage u glace
bu jant bi wàccee ba fii ñii dinañ def ci guddi ñetti weer guddi rek la ñu gis duñ gis jant bi wala ñu gis ko juróomi heure mu nëbb bu ñëwee fii dina mën a def ñetti weer ci guddi fii nekk ci bëccëg mën nañ def ñetti weer ci biir bëccëg da ngay dem ba minuit yaa ngi gis jant bi ñii 63 degré ca nord ñii 63 degré ca sud pôle nord pôle sud lii man defuma ko keroog maa ngi bani Israël dañoo bëgg a soppi lislaam yàqal ñu suñu diina ca ñoom nekkuñ ci bëggoo sa borom kër bàyyil sa wujju bëgg ko waaye bëgg ma ko sama wujju du ko bëgg ñu ne ba Muusaa di dem Makka la jaaree dem ziyaare Kaaba gi néegu maamam Ibrahim ñoom soxlaatuñu Palestine de Makka lañ bëgg a teg loxo dañoo ne minal muhiit ilal xaliij Maroc ba Irak dañoo bëgg lépp nekk yahud du ko mës a nekk ñu ne jaar nañu Medina ñu ne balaa ñuy kontaan ñu toj Medina jël bàmmeelu Seydina Muhammad dugal ko ci weer nit ñi di ko seetaan wallahi du am bu julli desoon benn tamit du nekk man maa ne Sinaay la ñu jaar Sinaay diggante Égypte ak Palestine man maa survolé ak avion photo montagne ba ma gis Allahu ci kaw montagne ay at maa ngi wax li ñu naan déedéet appareil baa ngi nii jox ma ko gis nga boo tegee flèche bi ci kaw Kaaba gi nga jubal ko penku nga jël flèche teg ko ci kaw masjidul Aqsa ca Jérusalem bu ñu dajee rek ñu ngi daj ak tuuri Siniin ci montagne bi yàlla waxonte woon ak Muusa falamma ataaha nuudiya min shaati il waadi l ayman fi l buqati l mubaraka min ashajara an ya Muusa innani ana allah rabbul alamin boo mi ngi ni gis nga montagne bi alif laam asaxeer lii du man maa ko dugal ci appareil bi dama ko wax ñu weddi ko boo duggee ci appareil boo ko xaccee rek allahu ngay gis ci kaw tuuri Siniin allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah appareil baa ngi ne ku ci dugg rek da nga ko gis lii man maa ko survolé daal di ko jël maa wàccaat foofu jël ko moo tax maa ngi ñaan yéen ñi jóge Égypte anamu setu ku baax ki Baay Cheikh boo demee nag ma jottali waa Qahira bu ñu bàyyi Sinaay ku ko moom da ngay moom àddina bi moo nekk diggante Afrique Europe Asie fa la yàlla feeñal boppam ci kaw montagne ixla na alayka innaka bil waadil muqaddas tuwa sa kër gi yàlla na doon tuwan yaa rabbi Cheikh Ibrahim sa kër gi yàlla na ko tuwan tuddee nañ ko tuwan yàlla na tuwan wuyu la jeex ak jàmm yaa rabbi nga toog ci ba màggat ba kotooto Eliman Mouhamed Lamine yàlla na yàlla fay la juróomi waxtu yëpp taxawu nga ko naafila yi taxawu nga ko yàlla na yàlla taxawu la Oustaz Omar Ibrahim allah yajazika xayran aywa beneen bi ba ma ne am na beneen suuf ci kaw bu yore comme suñu dund suuf si ñu ne déedéet am na beneen bu ñu gis ba dëggal nañ ko te maa ngi ko doon wax depuis ay ñeent fukki at ñu ne amul mu ngi ne ñu ngi ko tuddee une planète jumelle de la terre habitable ñu ngi ko gis hors de système solaire ci biti nguuru jant bi lañ ko gisee mu doon ay milliards kilomètres kon booy wax na nga wax lu dëgg wax lu ñor lu xam-xam dem yow lay dëggalaat tayran ababil avion sans pilote amul essence amul carburant fii lañ toog di ko taal muy dem waxuma maa ko taal de balaa ngeen may andil problème ñoom ñoo ko taal ci Gaza Izza
tahiyatul ijlal wa taqdir wa takbir li sha'bina al-basil fi Gaza bil aradi al-muqaddasa ani Falastin. Allahu yahmikum, Allahu yusaidukum bi hurmati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hani'an lakum fa hani'an summa hani'an li sha'bi sumut, sha'bu sumut, ash-sha'bu al-batal, ash-sha'bu as-sindid, sha'bu al-muqawama. maa ngi sant nguur gu Sénégal ndax yëkkat nañ seen kàddu ne hey Israël bàyyi li ngay def lu ko mooy aha kon maa ngi gërëm nguur gi buñ ko waxul dana métti ci man. ñun ñaa ngi koy jottali keroog laa wax ne Mohamed Sadis buur bu Maroc na ko baayam jur waaye bu mu ko gën. baayam dafa doon dimbale Palestine na leen dimbale keroog ci guddi xaaju guddi sama soxna woo ma ci téléphone naa wax bi yegg na Mohamed Sadis def na li nga waxoon kon alhamdulilahi rabbil alamin lii rek laa bëggoon. Mohamed Sadis yal na ko yàlla fay may ko wér li mu bëgg ci lislaam yal na ko yàlla def. kon yonte yàlla Muhammad gàññe na ci Badar mu yebal ko ñu tuddee Bishr bun Bara ak Zayd bun Haarisa ne dem leen bëggal waa Medina maa ngi ñëw. ndeysaan ñu dajeek am ñu jóge sëgee ñu ngi fëgg seen loxo ndeke doomam faatu na te mooy yaay Ruqiyatu. inna ma'al usri yusran bànneex ak naqar ñooy ànd jalaal jamaal nga soog a am kamaal. mi ngi ko mayoon Seydina Ousmane moo njëkk a gàddaay ànd ak soxnaam ginnaaw yonent yàlla Luut ñëw Éthiopie ñaari yoon. Seydina Ousmane ñëwul Badar. Omar ñëw na Ousmane ñëw na Omar ñëw na Aboubacar ñëw na Ali ñëw na waaye Ousmane ñëwul. xam ngeen secret bi ah Aboubacar ñëw na Omar ñëw na Ali ñëw na waaye Ousmane ñëwul. yonent bi 63 ans la dund juróom-benn fukk at ak ñett. dégg ngeen yonent bi 63 ans la dund juróom-benn fukki at ak ñett. Aboubacar loolu la dund 63 ans. Omar loolu la dund 63 ans. Aliou loolu la dund 63 ans. te Allahu ñeent baat la bu Ousmane ñëwoon kon dafay dund moom 63 ans mu doon juróom du doon Allahu. Allahu ismu zaat. Allahu ñeent baat. Ahmadu ñeent baat. Muhammadu ñeent baat. yàlla def ko Seydina Muhammad Aboubacar Omar Ali muy ñeent. ñoom ñëpp Bilal la ñu dund Bilalun baa bi ñaar la ñaari laa bu nekk fanweer la ñaari fanweer muy 60 62 alif bi ko xacc muy 63 moo tax Bilal saxaaba yëpp ci biiram lañu nekkoon di ko ñuul kokku ni ñun. yal na yàlla fayal Bilal ya rabbi moom mooy njëkk Seydina Muhammad aljana nit ku ñuul mooy njëkk aljana. allahu akbar. yonent dafa ne ko Bilal maa ngi génn àddina loo bëgg mu ne ko yowmal qiyaama li nga war ci gëléem bi ma téye noska bi ñu xam ne kii mooy xayru xalqillah. bu ñuy dugg ci biir kër gi chauffeur bi mooy njëkk a dugg wala patron bi ci gannaaw. wax leen waaye patron bi ci gannaaw mooy mujj a dugg. même président buy dugg ci biir palais bi barrage bi chauffeur bee koy njëkk a jéggi président bi soog a ñëw kon Bilal mooy njëkk a dugg aljana kii njëkk a teg tànk biir aljana nit ku ñuul la. lii doyuñu lan ngeen bëggati. the blood is full, the blood is poor. doole mooy nit ku ñuul saf daal bi nga neex ñëpp mooy nit ku ñuul. négritude la négritude. Ismaïla ñuul yaayam Haajara ñuul Luqmaan ñuul Najaasi ñuul Maaratul Qibtiya ñuul Ibrahim caatu Seydina Muhammad ñuul lu ñu bëggati ah. Adama dafa ñuul Muusa dafa ñuul Zulqarnayn Alexandre al-Maqduni dafa ñuul. yàlla nee na boo dugalee sa loxo sa poos boo génnee mu weex tàll kon nit ku ñuul la woon. nit ku xonq dugal loxoom ci poosam génnaat ko mu weex ban kéemtaan moo ci ne. da ngay ñuul kay nga dugal sa loxo sa poos génnee ko mu xonq ni arab mu soog a yéem nit ñi. boo demee ci téere bi ñu tuddee The Indirect Amazon Fact About the Negro téere benn livre anglais la
junni dëgg yoo xam ne lépp nit ku ñuul la feeñal ne mooy sang. The 100 amazing fact about the Negro. waxuma 1000 téeméeri dëgg yoo xam ne yëpp nit ku ñuul la téeméeri dëgg yoo xam ne du teggee ko nit ku ñuul la ko yàlla jox. Xaadimu Rasul suñu jàmbaar bi nee na moom dërëm bu ñuul bi du ko kalli kalle gën a tëb ak moom ba ñëpp xam ne ñuul lu tekki la moom du mos a yées mukk yal nañ ko yàlla fayal. waa Saañ dëkk bi laay waxal nañu góorgóorlu waa Saañ ñu dellu ci yàlla. Aimé Césaire ki nga xam ne nee nañ bu doon def discours làkk français dafay muuñ moo bind cahier d'un retour au pays natal du noonu cahier d'un retour au pays natal buy làkk tubaab dafay muuñ kooku jarbaatam jël nationalité sénégalais ne fi may dëkk Sénégal mooy Sagne Bambara bàyyi dëkk Sénégal yépp ne Sagne laay dëkk waaw waa Sagne lu ngeen bëggati sëñ bi ñaanal na leen nee na dëkk bi yëpp étage la yéen ñëpp da ngeen tabax étage kon yëngu leen waay yal na yàlla fay sëñ bi yaa rabbi yal na dajeg maamam Cheikh Abdou Qadir Jilani dajeg maamam Jaafar at-Tayyar bi xormat Seydina Muhammad yonent bi ci la ñëwee Medina ndeysaan ñu takk yéefar yëpp yeewu leen ci gannaaw kër gi ñuy onk rek mu ne bërët jóg ne onk bi xam naa ko ñu dem seeti ndek Abbas la mun a tuta tëdd mun a tuta toog ndax baayam bu ndaw la waaye dafa weddi yàlla Aboubacar xam ne kii sonn na fi mu toll Aboubacar dem oyofal yeew gi ba mu ñàkkee dégg onk mu ne bërët mbaa du dafa dee Aboubacar ne déedéet maa oyofal jéngam mu ne yàlla na oyofal yow àddina àllaaxira lii mooy métaphysique mooy doo ko tey nit nga deretu mbokk bu yëngoo foog nga yëngu donte yonante nga mu ne Aboubacar yolomalal ñi ci des ñoom mu yolomal leen ba bët setee nag mu daal di woo sahaaba yi lu ngeen foog Aboubacar ne say mbokk lañu nañu jël galop ci ñoom impôt ñu bàyyi leen ñu ñibbi say mbokk lañu Omar ne déedéet diw sama mbokk la jox ma rey ko Aqil jox ko Aliou mu rey ko ñu bon lañu duñu baax mu ne ko Omar yow de woo nga xool naka Nuux moom mi noonu laa tazar alal ardi min al kaafirina dayyaaran innaka in tazar yudillu ibadaka wala yalidu illaa waaw mu ne Omar kii nag Seydina Aboubacar yow de xoolu Ibrahima nga yore boo leen mbëggalee say mbokk lañ boo leen bàyyi say mbokk lañ dégg nañ ko aywa waaye ba aaya ba wàccee Omar la àndal Omar kenn woo ko yox fanweeri aaya ak lu teg lépp Omar la àndal Omar ku mag la moo njëkk a tudd amirul mu'minin ñu def na ne kenn ku nekk na jot boppam am kuy jot boppam ba andi caq bu Xadijatu ndeke goro yi yonent bi la ci Zeynab yonent bi gis ko ne ko caq bi yàgg naa ko xam borom yàgg na ko takk ma koy xool ne xanaa ngeen jël ko waaye mun maa jël caq yi Xadijatu ndeysaan lii yërëm lu na sa jabar de ay at yaa ngi koy fàttaliku lii mooy jokk kóllëre ci la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam duggee Medina ñu gàtt ni ko tala al badru alayna min sanati alwadaa'i wajaba shukru alayna ma daa lillahi daa'i ayyuha almabus fiina ji'ta bil amri almutaa'i ji'ta sharafta almadina marhaban ya xayra daa'i tala an nuurul mubina nuuru xayril mursalina saaqahu llah ilayna rahmatan lil alamin ndeysaan ci lañ ko gàttandoo ak meew mu naan ko ñu jox ko ndox mu daal di ko naan sallallahu alayhi wa sallam foon yaay Aïcha foon yaay Sawlatu bintu Abi Sama kër bésu Badar am na lu fa xew
am na kuy xeex di xeex ba jaasem dagg muy Ukaasha du Ukaasa de Ukaasa mooy marché Touba bi sëñ Fallou yal na yàlla fay sëñ Fallou dafa tabax jumaa ji ne saako kese mun ta taxaw foog biir dara nekk ca nga mën a jaamu yàlla mu tabax marché gu tuddee ko Ukaas mooy yat bi ngay sukkandikoo booy dox boo jaamoo yàlla ba sa biir jeex demal ca marché ba nga liggéey ba am loo jox sa njaboot lekk nga delluwaat jàkka ji Ukaasa mooy razayin kon dégg nañ ko waaye bale Ukaasha la mooy marché bi nekkoon Makka bale Ukaas la bale Ukaas bun Muhsin al Asadi dafa geer ba jaasem damm mu ñëw ci yonent bi sama jaasi jeex na te jaasi amul ci biir mbooloo mi yonent bi jël benn matt daal di ko gësam mu nekk jaasi mu ne ko acca demal nga xeexee jaasi boo lañ doon tuddee al awn kan la ko sëriñam defagu ban xalifa général moo ko defagu jël matt gësam ko mu nekk jaasi borom di ko xeexee kenn rek moo ko mun mooy xayru xalqillaahi muhammadun basharun laa kal bashar bal huwa kal yaaquuti baynal am keneen ku xeex Muaz bun Amr doomi Abi Jahl boobu tuubagul di Ikrimatu bun Abi Jahl mu dagg loxoom tàll ba loxo bi di lang ci der ba cey ndeysaan mu daw ne ko yonte yàlla Muhammad qad halaktu alku naa yonte bi daal ne yaa hayyu yaa qayyum subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah bàkk yàlla kañ yàlla dóor loxo bi mu daay tafoot kan la baayam defagum lii kan la sëriñam defagum lii ban xalifa général moo defagum lii kon kenn du yonent bi anta baabullahi xaazinu fadlihi moom la cheikh al islam wax yaay buntu yàlla yaay mangasinu yàlla yi ku amul ci yow du am mukk ku ko weddi da ngaa nekk ci biti rek waaye boo duggee da nga xam Muhammad mooy kan moo tax ngeen ñaanal ma am na téere bu ma bind fan yi ma tuddee ko kayfa yasma'u man fil waadi xadisa man fi naadi waadi ki nekk ci xur bi di dox nan lay déggee kàddu ki ci pénc bi dégg nañ wolof bi ki ci xur bi di dox naka lay déggee kàddu ki ci pénc bi diingat yu bëri yi ñàkk nekk ci pénc bi la boo nekkoon ci pénc bi doo diingat da ngay dégg ni mu ko déggee kayfa yasma'u man fi naadi man fil waadi xadisa man fil naadi moytu leen de faire attention be careful شوي مهلا على رسلك هذه العينق ولا تكلفها بما لم تتقي ca sa max-max defal ndànk yow kii omat gëléem bi bul ko teg lu mu attana bul teg sa jëmm ji luñ lay ŋàññee boo xamul neel xaw ma waaye keneen xamul déedéet wa fawqa kulli zi ilmin alimun waaw foo yem rek am na ku fa tàmbale yonent yàlla Muhammad ci la amee ndam boobu ku mokkal mbind boo ñu jox la fukki doomi jullit boo leen jàngalee ba boo bindee ñu mën a liir bu ñu bindee nga mën a liir ñu goreel la lislaam diine njàng la waaye tekkiwul na iqra yonte dañ ko jàngal kan moo ko jàngal na ko borom tudd alquran dañ ko dul dégg seetal ñaari aaya ni mu dendee te duñu benn wa jaa min aqsal madinati rajulun yasaa qaala yaa qawmi ittabi'u al mursalin min aqsa la jiital beneen bi ne wa jaa rajulun min aqsal madinati yasaa qaala yaa muusa inna al qawma ya'tamiruna bika li yaqtuluka faxruj inni laka min annasihin bale defa ne min aqsal madinati bale mu ne rajulun min aqsal madinati yéen ñu jàngal ko am du benn kële wa jaa min aqsal madinati dafa jóge dëkk bu ñu xamul dëkk bu sori ñoo naan gaa yi jàpp yonante yi di leen duma ne bàyyi leen gaa ñëwaay ay yonante la ñu ne yow foo jóge mu ne dëkk sàngam ñu ne ko ho ndaw dëkk bu sori min aqsa fi gën a sori al madina
ci dëkk yi amoo fi mbokk amoo fi xeet amoo fi waaso amoo fi giit téye leen ko rey ko waay kooku min aqsa ba muy fu sori waaye beneen aqsa mooy fi gën a kawe palais présidentiel bi Dakar moo gën a kawe étage yëpp déedéet moo leen gën a kawe ci kilifteef waaye immeuble Fahd moo ko gën a kawe bi nekk avenue Georges Pompidou hôtel Savana ak Bessiao Chaise ci avenue Albert Sarraut immeuble Faysal ci wetu hôtel Teranga ñoo gën a njool palais bi waaye palais bi leen gën a njool ci kilifteef ak dayoo ak martaba kon kële kër Firawna la jóge te foofu palais la wajjaa a dikk na rajulun aw góor min aqsal madina fa gën a tedd ci dëkk ba te mooy kër Firawna yas a di dox naan yaa Muusa dégg nañ ko kon oustaz anam tafsir bi na ngeen ci bàyyi xel tafsir naa fukki at ci kanamu sëñ bi ma tafsir fukki at gannaaw sëñ bi tafsir Dakar tafsir Kaolack masjidul Azhar fële ca Turc Bulgarie Hongrie Roumanie ex-Tchécoslovaquie Afghanistan fi ñu tuddee Masharu Sharif mooy ñaar la bàmmali Seydina Ali waaye tafsir yi du benn de ñi jàng lura làkk arab bu ñuy tafsir arab mooy xeeñ boo jàngul arab doo ko dégg ñi jàng sharia bu ñuy tafsir droit mooy feeñ ndax loolu la ñu jàng ki jàng grammaire buy firi grammaire ngay dégg ndax loolu la jàng ki jàng géographie noonu science physique science chimie science naturelle sociologie psychologie trigonométrie algèbre cosmologie morphologie am na kuy tafsiree aql dëgg la wa ma abas subutu aqlan muhaal lu xel bañ dëgg nekkatul dëgg am na ñuy firee naql Buxaari yi nee na Muslim nee na Imam Malik nee na Ghazali yi nee na am na yoo xam ne fa la ñu toll am na tafsir sufiyanke mooy maarifatu billaahi xam yàlla sama papa ba may jàngal Laxdari ba mu ko njëkkee firi man dama ko xoolaat almaau at-taahir al-mutahhir ban ndox moo mën a defal njàpp ñun dañuy firi at-taahir ndox mu laab ci jëmmam al-mutahhir tey laabal moo mën a déedéet ki mën a yeggale ni ci yàlla at-taahiru mooy sëñ bi xam yàlla al-mutahhiru te mën a xam la yàlla c'est moom fi mu ko jële ak man fi ma ko jële sëñ bi loolu la ma wax mu ne at-taahiru bii du ndox de at-taahiru ki yegg ci yàlla al-mutahhiri moo mën a yeggaloo ni ci yàlla seeta moom ni mu ko déggee kalaamul awliyaay lastu afhamu moom la xaadim rasul wax suñu gaynde gi kon nit yàlla yi seen wax nañ ci demee xel nañ ci demee xel gisoo am na ñu naan abul abbas cheikh na Ahmad Tidiane Chérif ne abbas mooy kuy ñëkkal kanamam te arab yi boo amee doom ñu ne la ñu tuddee la sa turi doom comme sama taaw mooy cheikh Ibrahim buñ ma doon woo dañoo war a wax abu Ibrahim yow sa taaw mooy Mouhamed Nazir dañoo war a wax abu Mouhamed Nazir waaye ñu ne abul abbas te moom amul doom bu tudd abbas lan moo ko waral mooy cheikh na Ahmad Tidiane Chérif yàlla na yàlla taas ci barkeem ba muy soog a feeñ jamono boobu maarifatu billaahi dafa làqu xam yàlla dafa làqu xam yàlla dafa làqu nitu yàlla yëpp seen kanam daal di ñagas ngir xamuñ ko leen di jottali ci yàlla moom mu ñëw ubbi bunt bi kël bépp naasiril xaq bil xaq ñëpp jaar ca xam yàlla ñu tudde ko abul abbas baayu ki dindi ñëkk kanam yi lii boo ko bëggee firi te xamoo ko foo jëm moo tax bàyyi ne man maay xalifaam wa man yuhibbuni wa man yaraani fi jannatil xuldi bila buxtaani is annani xalifatu tijaani mawhibatun min sayyidil adnaani bàyyi ne na ku mu bëgg mbaa nga sopp ma aljana nga jëm mu ne man maay xalifa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif mu ne wutuma ko yàlla ma ko jox kon ku koy añaan yaay sonn rek yal na yàlla fay ko yaa rabbi
na ngeen ko ormaal na ngeen ormaal dëkkam ba bu leen fa def lu neexul yàlla. yal na yàlla fay leen yaa rabbi. ñoo ngi ziyaare Cerno Ahmed Tijani Ba mu Cerno Mohamed Saïd Ba ca Medina Gunaas, Baye Alhaji Abdoulaye Thiawlaay mu Imam Mahdi ca Yoof, Cheikh Ahmed Tidiane Sy xalifa général bu Tiwaawoon, Cheikh Sidil Muxtaar At-Tuubawi di sëtu Xaadimu Rasuul di njabooti Mouhamed Lamine Bara Mbakke. way juri maamam moo njëkk a tëdd ci sëgi Touba 1891, soxna Aminata Lo di way juri Sëriñ Bara bu mag ak way juri Sëriñ Modou Moustapha moo njëkk a tëdd ci sëgu Touba yi 1891. yal na yàlla taas ci barka. képp ku tëdd Touba yal na nga mucc yaa rabbi. sëñ Touba nee na neewul bàkkaatkat du dugg Touba du dugg Daaru Salaam, waaye malayka yi bind tooñ duñ fa dugg. cey kii mooy kilifa. fàttewuñu kenn ca Bangeer, ca Mahmouda, ca Daaru Salaam, ca Burfit, ca Gangel Fuuta, Cerno Aman Neene, njobooti Cerno Hamdu Rabbi ca Medina Njaajbe, usral Omariya, Gedewi, Halwaari, ak Tuuri di Cheikh Umar Fuuti. nee na Tuubaa nañu génn ñu jihaadi. nee na tooroobe ñoom ñu ngi jóge ci tuuri siinin bi ñu doon wax tooroobe tuur wa tuur seen cosaan ay arab lañu. yal na yàlla taas ci barkeem. fàttewuma kenn ku ma tuddul sama xol tudd na la. Badar mi ngi noonale, Badar mi ngi noonale. tomb yi ma ciy teggi mooy yonent bi nangu woon na waxu nit. kon président nga, ministre nga, député nga, ambassadeur nga, na nga nangu ñu waxal la, te buñ la waxalee na nga def. benn nit benn xel, président de la république, attaché de cabinet yi, directeur de cabinet yi, conseil spécial yi, na ngeen waxal ne dëgg. watawaaso bil xaq watawaaso bis sabri. na ngeen fu laal njàng. askan bu la ëpp ñu jàng ñoo la raw. gis naa jamono yi altine bu njëkk ci weer ñu yëkkati drapeau bi wàccee, bañuma ko. drapeau Seydina Muhammad moo ko njëkk a def sallallahu alayhi wa sallam. drapeau dara nekk ci symbole état la. yonent yi amoon na drapeau, kaala bu verte baa ngi ni, kara bésu Badar, Jibril boole bu jaune ak bu verte. yëkkati drapeau bi aayul, symbole yi réew la, waaye nañu xam drapeau bi lan lay tekki. chinois yi seen drapeau léegi dafa xonq lu woon de. chinois yi seen drapeau dafa xonq léegi waaye xonq lu woon de. dafa bulo woon, bulo am jant ci digg bi, fukki triangle ak ñaar wër ko. bulo bi mooy gore, jant bi mooy bennoo, fukki triangle ak ñaar yi ko wër mooy fukki weer ak ñaar. ñoom dañuy liggéey rek duñu bàyyi. moo tax Chine raw na. Chine waaye même guddi dañuy liggéey. seen benn kilifa bu ñu tuddee Mao Zedong ak ku ñu tuddee Leng Piao ak Chuen Lai, ñoom ñoo soppi drapeau def ko drapeau bu xonq, ñu teg ci benn biddiw bu rëy bu nete bu doore, ñu tegal ko defal ko ñeent biddiw yu ndaw: est, ouest, nord, sud, charq, gharb, chamal, junub. ñu ne àddina gi yëpp dana wuyu ji Chine. penku dana ko wuyu ji, sow wuyu ko, bët saalum wuyu ko, bët gànnaar wuyu ko. tàmbali na de. tey chinois yi dem nañ ba doon 2e puissance mondiale, te fii ak fukki at ñoom ñooy jiite Amérique. Amérique dafa rëy ngaam rek, waaye chinois moo ko raw.
kon drapeau bu ñu xamee li muy tekki ñu appliqué ko suñuy xol moo gën ñu koy bàyyi muy folote ci kaw tee leen tomb googu man bañuma ko yonent bi daf ko amoon bind ci muhammad rasulullah waaye ñu def allahu rasulu muhammadu muy 694 mu doon rahmaanu waasi u hayyu nga jël raaba ci rahmaanu waaba ci waasi u xaaba ci hayyu mu doon ruux mooy bakkan nekk loo gis muy dox muhammad moo nekk ci biir sallallahu alayhi wa sallam suñu waa ji kenn du moom waay fan yi pape bi nekk Vatican Francis wala Francisco mi ngi naan yéen àddina bi maa ngi balul waa kër labbe cardinal yi mon père yi monseigneur yi archevêque yi abbé yi frères yi li ñuy tëdd ak xale yu jigéen yi di leen jabaroo église day dañ na ci ñoom kon ngel la oustaz yi na ngeen moytu Sénégal kuñ ne yekkataan na xale rek ñu ne oustaz bi moo tax bàyyi leen ma tuxu oustaz bi waaye ne leen Alpha Samba rek oustaz dafa diis tey oustaz yi li ñu jikkowoo dafa ruslu xale bi ku ko yekkataan oustaz bi la bu daara ji wàcce nga ne na ñëpp de waaye diw na bale ndek bëggoo mu bale ëtt bi sa tubéy nga bëggu mu baleel la ko yàlla ci yàlla musal yaa rabbi na ngeen rafetal turi ustaas yi sëriñ si nañu rafetal mbir mi bu ñu nangu ñu diingat lislaam nañu di préciser wax ba muy set kon ñu bàyyi xel ci lii Badar dafa am point yu bëri nangu waxu nit ñi naka ni ñuy nangoo sa wax jàng yaatal ko naka nu ñu ne ku mokkaloo xale yi ñu goreel la ci mokkal googale lislaam diinay njàng la lislaam diinay njàng la ñu góorgóorlu bennoo manko bu ñu teg kenn ci kaw Seydina Muhammad yàlla yonent bi koy teg nga soo koo teg amul kenn ku kilifaam wax ne maa raw Seydina Muhammad amul taalibe rek ñoo koy wax naan kuntu kanzan du Muhammad bay tooñ Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ne moom moo ne moom la ne bu leen ko nettali ci kanamu nit ñi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif dafa jeex tàkk ci yonent bi al-Fatimi allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah boo bëggee xam kilifa seetal ñi ko topp alhaji Malik kan la topp Ahmad Tidiane maam Abdoulaye Niass kan la topp Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh Omar Fouti kan la topp Cheikh Ahmad Tidiane Thierno Mansour Baro kan nga topp Cheikh Ahmad Tidiane Thierno Amad Nene kan nga topp Cheikh Ahmad Tidiane Thierno Hamdou Rabbi kan nga topp Cheikh Ahmad Tidiane Baye kan nga topp Cheikh Ahmad Tidiane Alhaji Omar Ndaw Daaru Salaam kan nga topp Cheikh Ahmad Tidiane Alhaji Ba Marata Cissé Jaamal kan nga topp Cheikh Ahmad Tidiane Alhaji Ahmad Dem Sokone kan nga topp Cheikh Ahmad Tidiane Serigne Maska ci Gambi kan nga topp Cheikh Ahmad Tidiane Maba Jaxu Ba kan nga topp Cheikh Ahmad Tidiane boo bëggee xam ponkal seetal ñu ko topp Cheikh Ahmad Tidiane Chérif du morom du ku ñu war a kalli kalle xaccoo bi nag ëpp na tijaaniya muridiya xaadiriya naqsabandiya xaatimiya turaabiya ba junni tariqa ca faakihatu tulaab bu Maodo Malick si tariqa yëpp benn naka la turi yàlla di gëne turi yàlla dëgg la azim am na azam am na waaye lépp yàlla la na ngeen bàyyi tariqa yi fi ko mag ñi tegoon lu ko mooy ngeen andi musiba andi balaa xaccoo ci diina baaxul taifiya baaxul moo bëgg a toog Syrie ñi ay chiite lañu ñi ay sunniste lañu ñi ay alawi lañu moo toj Liban moo bëgg a toj Irak bu leen andi loolu ci réew mi kii chiite la kii tijaan la kii murid la kii Baay Faal la Cheikh Ibra Fall ngonk waliw la woon dafa amoon fana al kulli lépp lu doon wax Cheikh Ibra Fall daf ko doon dégg même garab yi bu xàccee sémmiñ mu dégg garab bi ne laa ilaha illallah muhammad rasulullah
bu jëlee tibb mu dégg mu ne laa ilaha illallah mu mbàyyi ko. Sëñ Tuubaa moo ko delloo si wa in min shay'in illa yusabbihu bi waaw mu dem ba ci kanam wa man mu ne wa maa yaqiluha illal innama yaxsha allah min ibadihi hal yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun shahida allah annahu laa ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil yarfau llah alladina amanu minkum walladina utul ilma darajatin waaw ku xamul xamoo waay yadkuruna allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim alfanaaw fi l afaali alfanaaw fi sifaati alfanaaw fi zaati yow nga dem xuru saañ bi sax gisoo ko nga ñëw naan xam nga yàlla di weddi sa papa di weddi sa yaay di weddi sëriñ si kooku ban gis yàlla la ah di tëgg di fecc ndënd bu bokkoon ci diina jumaa Medina dina fees tepp ndënd bu bokkoon ci diina jumaa Tiwaawan dina fees tepp ndënd bu bokkoon ci diina jumaa Tuubaa dina fees tepp wallahi bu ndënd bokkoon ci diina gi fii dina fees tepp am na ku may naan kero yow sa maam mooy Cheikh Abdou Qadir Jilani ma ne ko waaw mu ne ta doo def tabala ma ne ko moom Bagdad laa nekkoon de waaye gisuma fa tabala Mauritanie bii la bawoo te jigéen a ko doon tëgg waaye yore tama di ko tëgg bokkul ci lislaam de boo waxee ñu ne waa Màkka buur bi dafay fecc buur bi yonant la Abdallah dafay fecc kay buuri Arabie Saoudite dafay fecc yore jaasi bi di ko def ne gis naa ko te fekkee naa ko ñëpp jóg fecc jóguma invitation loolu ma teewee ko ñëpp jóg di fecc Abdallah yore jaasi ak rakkam bi yàlla na yàlla yërëm ko amir Bandar amir Sultan waaye man jóguma fi ma toog laa toog sëñ Abdou Lahad Mbacké nee na turam yépp bi ko ci dàqal mooy dafa am fulla dafa ñàkk caaxaan boo amul fulla ñàkkoo caaxaan sa diina ñu daal ko tas ci saasi da ngay dem di kersa woon nit ba jaxase sa diina yal na yàlla dimbali ñu yaa rabbi ñu góorgóorlu dellu ci yàlla xam yàlla fi ko góor yàlla yi tegoon nañ ko teg foofu ngeen xam xadaratul in idaam ba dara amagul nga xam ne yàlla rek moo am xadaratul in idaam alamul alam fekk yàlla rek moo fi nekkoon kaana allahu wala shay'a ma'ahu mooy alamul in idaam da nga ci yéeg ba ñëw ci beneen alam mooy alamul wujdaan mooy xaqiqatul muhammadiya ci lañ nekk tey ñun ñëpp ay xaqiqatul muhammadiya lañu nga jóge ci alamul wujdaan nga dee foo jëm alamul fuqdaan nga nekk barzaq ñii dem fu ñu tuddee sim-sim mooy suuf bi ma leen doon won léegi am na ñu koy tuddee illiyin al adna illiyin bu jegeñ bi waliw bu nekk am nga ñu fay war a duggi mooy ardu sim-sim boo demee fi Cheikh Abdou Qadir Jilani di firee afala uqsim bi mawaqi nujuumi lu mu teg la qasamun azimun bi ko Cheikh Abdou Qadir Jilani di firi ci la ne njabootam gi yëpp fa lañ jëm yàlla nañ ci yàlla boole Cheikh Ahmad Tidiane Chérif wax na ko ci téeram bu sell bi ne ay taalibam foofu lañu illiyuun mooy illiyuun al adna bokk nag illiyuun bi nekk ci kanam kaw firdaws foofu daganul kenn ñaan ko yàlla ay choisir ñi fa jëm yàlla nañ ci yàlla boole neewal naa bu ko kenn ñaan naa ko xër la dégg nañ ko moo tax sëñ Tuubaa ne wa bihi qaala Usmaanu yashfa'u fii 70,000 wa kullun xaquwun naaru juróom-ñaar fukki junni ni ñu dogoon a tàbbi safara Usmaan dina leen ràmm yóbbu leen sim-sim li yéeme na suñu mag yi kenn mënta mel ni ñoom déedéet dégg nañ jotaayu Badar bi ok
xam naa damay ñëw léegi ma yëkkati jotaay bi ngeen may ma sant keroog fatu Makka yéen ñëpp ñëw ngeen alhamdulilah sant naa leen ren mooy ñaareelu at bi yéen ñëpp teewee ngeen ko yal na yàlla fay leen yal na ngeen am fatxul mutlaq fatxu dootul tëjooti mukk bu ma dundee bu ma deeyee at bu nekk na ngeen ko màggal mooy fukkeeli fan ci weeri koor tey mooy fukkeeli fan ak juróom-ñaar ci weeri koor du fukk ak juróom-benn de gars yi danañ fay benn bés de yéen ñi woor altine yépp ci ñaar fukk ak juróom-ñett ngeen di dog ndax weer bi mi ngi ci ufuqul xaamit dafa am lu ñu tuddee ufuqul mubiin ufuqul xaamit ufuqul aala ufuqul adna te fi mu nekk di dem mooy ufuqul xaamit weer bi ñaar fukki fan ak juróom-ñeent lay doon bu ngeen ko nangoo moom la bu ngeen ko nanguwul moom la da ngeen fay benn bés de weer bi mi ngi waroon a taxaw ca aljuma mooy juróomeelu aljuma ci weer bi weer du passé juróomi aljuma biddiw wogg bi ñuy tuddee Mercure moom 88 jours lay wër jant bi ñun 365 jours la ñuy wër jant bi kon ñun bu ñu amee benn at kële ñeent at lay am ak fukki fan ak ñeent moom buy romb dafay am attraction bu muy def di xaccoog weer bi comme weer bi suuf si la gën a jegeñ 384 000 kilomètres motul million moom nag digganteem ak jant bi 58 millions kilomètres la juróom fukki millions de kilomètres ak juróom-ñetti millions kilomètres ñun nag suñu diggante ak jant bi 150 millions kilomètres bu yéegul wàccul buy romb na dafay xàccanteeg weer bi muy def ligne brisée yéen ñu jàng géométrie ligne brisée suuf si dugg weer bi dugg fekk suuf si dugg génn googu la moo tax weer bi dem taxaw samedi bés bu njëkk di dimanche yéen ngeen dem woor altine mag yu kataraag yi dugal leen RTS ñu ne gisuñu weer bi fu ñu koy gisee bu ñu yéegoon ci tuuru siinin sax duñ ko gis te ñii naan gisuñ ko ñooy dellu dem dogaat man looloo ma jaaxal ñii naan weer bi feeñul ñu dellu dem di dogaat ba journaliste yi di leen photo nii di ko génne ci télé lii ban diina la waay sëriñ si bu ñu deful attention xale yaa ngi jàng de te ñoom seen doom yi jànguñu doomu sëriñ si jàngatuñu ngir jàng coono la te ñoom bëggatuñ coono man dama doon gis ci réewu arab yi doomu kilifa yi du ñu nangoo dem université ñu ngi dox rek ci taalibe yi di laaj addiya bu ñu dikkee ñu ne am na licence fekk amul sahaada sanawiya sax même baccalauréat amu ko dañuy wundeel man maa ko gis man fukki at maa ngi ci réewu arab yi fukki réewu arab ak ñaar fukki réew ak ñaar yëpp man dox naa ko ci Maroc Algérie Tunisie Libye Égypte Soudan Djibouti Comores ñaari Yaman yi sultanate Aman Qatar Bahreïn Abu Dhabi Imaratul Arabia al Muttahida Irak Urdun Palestine Saoudia Lubnaan Suuriya muy ñaar fukki réew ak ñaar yow nga toog sa poqatal da ngay weddi gis naa étudiants yi nañ fa mel képp ku ñu doomu kilifa la jàngatuñ dañuy wëndeel di laajte addiya rek ku dégg naar daal di ñib si ñu ne am na diplôme amul dara xamantañ ñun neen taalibe yi ñu fi bàyyi ñoo xamul waaye wundeelu gi ñuy def ci réewu arab yi man gis naa ko di dóor marto rek di njublang arab yi rek di jël seen alal ne dama dóori woon marto wala dama taxani woon yéen a ngi yàq li mag ñi defoon yéen a ngi yàq li na mag ñi defoon xale yaa ngi jàng ëllëg danañu andi xam-xam bu set wecc nga wax ñu weddi la teg fële jàll ci li ñu xam gisoo maam yi ni ñu doon joxe addiya bàyyi yi joxewuñ ko noonu ni bàyyi yi doon joxe addiya doom yi joxewuñ ko noonu ni doom yi joxe addiya sët yi di ñëw duñ joxe noonu addiya mbir mi day gën a jeex rek bu sëriñ si liggéeyiwul liggéeyloo seen doom yi ah dinañ mujj kasaatu ji gerte de lii man maa ko wax diingatuma xastewuma mooy nañu faire attention jamono dafay dox de maître Fall nee na àddina du mbaam waaye ku ko yéeg mu wongeet la maa ngi lay sant
moo ma jox kaala gi moo ma jox mbum mi moo ma jabang yal na yàlla fay la tey tout blanc laa sol lépp ñoom ñoo ko jënd ak kaala yi ni mu taaroo yal na yàlla taaral seen dund ñu baax lañu man maa ko ñaan ci ñoom ma ne nañ ma xottil mbubb tey dañuy foog ne damay rëy rëylu déedéet démb booba aw ma saretu mbaam sax ñu ngi ànd ak man tey lu mu neex du ma fàtte sama démb moo tax ma ne nañ ma xottil mbubb mun naa jënd fukk yu mel nii waaye dama bëgg ñu yëg bànneex ne boole naa leen sama bopp bu ma leen nuyoo ak bu ma leen nuyulee sama xel mi ngi ci yéen yal na yàlla fay leen bu leen dem nag ba ndogu am na ñu demoon ci xaadimu rasuul ne dañoo wut si fajuk aajo mu jël loxoom yu tedd yooyu daal di ci def ataaya jox leen am kenn ku ne sëñ bi man de du ma di xéewul du ma di ataaya du ma di naan ataaya mu jox ko ñu ci des ñu dem ay fan yu tuuti ñoom ñëpp seen affaire baax waa ji toog gis moom affaire am baaxul mu ñëw ci xaadimu rasul ne man de li ma jaaxal keroog maa gaañ ñoo fi àndoon waaye ñoom ñëpp de seen affaire baax na de seen ceeb tooy na de man de ba léegi te li ñu joxe woon laa joxe woon sëñ Tuubaa ne ko mbir ma mi ngi nekkoon ci kaas ba ba nga ko bañee naan ñoom nu naan ko yóbbu nañu mbir ma kon mbir maa ngi ci ndogu bi de kon na ngeen xaar ba ndogu ñu sant ndaw ak ba ñett nag la koow anglais moo ko tuddee koow ñett nag la benn bi dañ koy booleeg macaroni ak mburu ngeen ndogoo ko bu ngeen ndogoo ba julli rek ngeen toog tuuti may ma ñu àndaat beneen nag bi cette fois-ci maafe lañ ko def te bu leen fàtte sixay am na benn journaliste bu bindoon la maafe di sixay bii nag maafe di saañ la bu leen dem ba reer bu leen dem ba ndogu nag yëpp yéen a tax ma rey ko jëluma dërëmu gouvernement du politicien du ONG du marmite nangam sama alal la gu ma Seydina Mohamed jox ma jébbal leen ko bu leen dem ba lekk ko bu ñu ko lekkul rek damay sëngëm damay gàccew lépp na jeex bu desee sax def leen ko ci ay mbuus ngeen yóbbu suba tam mooy bésu turandoo yi kooku tam nag la encore ku la tuddee doom bëgg na la sopp na la wóolu na la bëggul sa tur réer moo tax turandoo yi seen bés mooy ëllëg jox naa leen nag ñu bokk ko ya rabbi allah bu kenn dem bu dul nga lekk maa ngi leen di ñaan bu ma dundee ba déwén ma ànd ak yéen bu ma ko fekkeewul it xam leen ne maa ngi dem waaye dem na ak seen mbëggeel gan la woon ci àddina bi nganam jeex na dellu na njaboot gi ngeen bàyyi leen xel seen bàyyi day lii la bëggoon fi la doon jaar balaa may jóg ki shérif yi fukki junni bii man maa leen ko joxaat na ngeen ma ñaanal ma bëri le ko kon da ngeen ko bëri le fukki junni bi na am ñu baax ñu jóg ñu dal laajte addiya ñu boole ko fukki junni bii ma joxe ngeen xaaj ko ñaar jox ko mbay fay fukki junni mi ngi noonu la am ñu dal ñu téye addiya ñu xaaj ko ñaar bii ñu jox ko shérif yi bii ñu jox ko waay laago yi dégg nañu bii shérif yi bii waay laago yi na ñëpp joxe ñu jox shérif yi na ñëpp joxe ñu jox waay laago yi andi leen dala ma yeggale ñu ngi nuyu homme de loi yi homme de sécurité yi média bi journalistes yi techniciens yi animateurs yi bàyyiwuñu kenn ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan ci borom bi subhaanahu wa taala yàlla samp leen ba kenn du leen buddi yàlla dëgëral leen ba kenn du mun ci yéen dara keroog am na lu ma def bëgg naa ngeen wéyal ko mooy njëli fukki fan ak juróom ci weer bii ci la Cheikh Abdul Qadir Jilani gane woon àddina ren dama ci defoon ay neexal ku mokkal fukki saar ak juróom jox naa la saaku ceeb ki mokkal fukki saar ma jox la carton 10 kilos tàndarma ki mokkal juróom-ñaari saaku ñu jox la gorosi suukar ku mokkal
atahiyatullahi ñu jox la piis ki mokkal maamu yonent bi ñu jox la bool. déwén tamit na ngeen ko def déwén incha allah dinaa ci teg nag incha allah bu ma fi fekkul sama doom yi def ko ki jël premier na ngeen ko jox nag joxe ci ceeb joxe ci dugub joxe ci mbokk prix bu njëkk bi ñu ngi ko tuddee Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif ndax sedd la ci Cheikh Abdou Qadir Jeylaani prix ñaareel ba ñu ngi ko tuddee Xaadimu Rasul prix ñetteel ba ñu ngi ko tuddee Ceerno Abdul Karim Diallo mooy maamu sama maam moo joxoon wirdu Cheikh Omar Fouti mi ngi tëdd Timbi Madina ca Guinée ñeenteelu prix bi ñu ngi ko tuddee Ceerno Modi Ibrahima Diallo mooy ki façon kóllëre ak maam Alaaji Abdoulaye Niass ci wirdu Tijani juróomeelu prix bi ñu ngi ko tuddee Cheikh Fanta Madi Haydara lii bu leen ko bàyyi mukk na ngeen ko di def daa iman abadan yal na yàlla fay yàlla ñu jóge ci tund yëpp ñu ngi leen di nuyu ñu julli tàkkusaan ngeen toog ci jumaa ji ngeen wàcce kaamil ngeen zikar ngeen jox ko waa Badar yal na yàlla dimbale leen bi hormati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox leen ko mu nodd keroog ba yonent bi demee Taif ba ñu sànni ko ay xeer deret gi di walwali mu naan Zayd xacc ko bu laalee suuf rek fii yàqu na keroog la jinne yi jaar foofu fekk yonent baa ngi jàng alquran wa is sarafna ilayka nafra min al jinni yastamuna alquran falamma xadaru qaalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmin munzirin ba ci ajibu daa iyallah wuyu leen woote yàlla boo bundee ajibu daa iyallah mi ngi doon 174 ajibu daa iyallah 174 téeméer juróom-ñaar fukk ak ñeent xayyun qayyum secret yàlla xayyun qayyum moom tam loolu la 174 nekkul ci téere yi de déglu leen bu baax xayyun qayyum 174 la téeméer e cappande jeeɗiɗi e nayi keme ani bii wolole ani naani téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent moo doon xayyun qayyum boo ci deful alif ak laam te nee na digganteem ak ismullaahil azam nu mu mel ma nettali leen ko xam lu ma dugal ci couloir boobu benn waaye dafa ne bés bu déggee ma wax ci ismullaahil azam rek dana mooy borom jamono bu ma xamoon du ma ko tudd mukk ndax li ma bëgg a askanale man du ma kooku déedéet bant poftan sax bi bëri na waaye du matt bu du matt waay waaw daf ma bëgg a boole ci matt yi te man du ma matt bant poftan du matt bant salaam du matt dafa bëri saxat coow rek kon mu jéggal ma kon xayyul qayyum diggante mag ismula azam doomi mango baa ngi nii kan ma yox kon bàyyi naa ko doomi mango baa ngi nii lan ngay lelli xollit bi ngay lelli lan moo ci tegu ñam bi nga lekk ko lu fa des déedéet xoox bi jërëñagul dara danga koy toj boo ko tojee lan ngay fekk ci biir déedéet du saal bi de déedéet sànke bi ngay fekk ci biir sànke bi soog a duy saal bi nga ji ko mu sax sànke boobu nag waaw ndax mooy saal bi walla mooy xoox bi wax leen kon xayyul qayyum mi ngi noonu la 174 la bu amul alif ak laam waaye ajibu daa yàlla 174 la moo tax Limaamu Laay Mahdi yàlla nañ ko yàlla fayal yaa rabbi léegi nag ma wax loo xam ne bu leen dem ngeen defi ko de kon bu leen feeñoo da ngeen di daw de mooy xayyul qayyum du téeméer la ak juróom-ñaar fukk ak ñeent boole ko ñaari allahu xasbunallahu allah wa ni'mal wakiil allahu uluhiya la wakiilu rububiya la allahu haahuut la
wakiilu laahuut la. dégg nañ ko. allahu juróom-benn fukk ak juróom-benn la 66 wakiilun juróom-benn fukk ak juróom-benn la xasbunallahu wa ni'mal wakiil allahu wakiilu boole leen muy 132 di xalbu booleel 132 ak 174 lu mu lay jox 306 du loolu calculer leen ko 306 la lay jox mooy miim yi nekk ci yaasin ñetti téeméeri miim la yore ak juróom-benn miim moo tax yàlla yonent bi tuddee ko xalbul quraan xolli al quraan moo tax même bu nit di sukaraat mu téye dem boo ko jàngee rek mu dem. ndeysaan gis naa sama bàjjen Salimatu kere ba muy sukaraat sama papa seet si ko ndeysaan xool ko ñoom ñaar ñëpp seen bët taa ki mbokkal ndeeg bàyyi te topp ci moom moo bëgg a dem ni ma dégg ma naan ko abba ñaanal ma yàlla ma yeewee ko waxtu bi jot na sama papa génne sëggal boppam moo ñëw ci néeg bi